Siarta ya baringa nyai donga chisona antanyai moran tambake moy sa bay li rek tax nga am ngeural ya aji umra dem minan dem arafat yaay ki fi gel matal nga fardu wa sunan nopal nga ahmadul khadim sul kerdu temu feñ batay wajula bañ moy khalafa ye bamba la tal talam du fay yaay talu khadimur rasul amone bis mu ñew fa dam na ko nga seuf mama di mbam yow ya di gor man ma di jam yaay sama sang ma le ge amone bis mu ñew fa dam na ko nga ñaas ma ya mamo te moy fatali len ci dunduk serigne ibrahima bint silla ci ak teunk ak fatali digentem ak l'islam fatali digentem ak cheikh al khadim radiyallahu anhu e serigne ibrahima bint silla domi serigne cumbulen serigne mor yassine silla la ak sohna matikaba jahate sohna matikibi sohna matikaba jahate ak serigne moudou asse jahate ñoo bokk way jur wu goor ak wu jigen muy mam massata jahate ak mam assiste touré kon serigne moudou asse mi nga xamne moy way juru serigne hamzatou jahate serigne abdourahman jahate serigne balla serigne mbacke ak sohna fat jahate ak sohna marema ñoñu nga xamné kenn ku ne xamna leen ni ñu démé ci kër Serigne Touba Serigne Moudou Assa mom moy nijaay lankay Seyour Binta téra wattu alquran lol ci way juram ginaaw bi mu la xass dem ci ay barab wala ci ab barab amna ñu netti ne jaar na ci mam qadi waye génn na fi la xass fi ab dir way juram wowat ko mu del suwat ci dara ji fekk bo xamne mokal na alquran mokal gu rafet jang ci xam xamul islam lo xamne man na ci atté wu ci dinem gis na ci ben kawel bu mbind rek luy tektale ne niwom ci langu arab gis na mu bind ci kamil ne ma ngi tambali kamil bi ci bis sangam li ñaan suñu borom agaleel mako ci ak jappnal ak ci tawfiq ci barkeb serigne touba ak ci barkeb sama wajur wu tedd wa cheikh ahmed nga xamne ma daat ci yegaat ne ko jox wacc way way juram serigne cumbulen la kuko gemle kuko fank la lolé ma nawat ko ci lol manam tawassul gi mu def ci barkeb serigne touba tek ci way juram bi nga xam wacc way bi am lolou gis na ci am mushaf bu ko bind lolou day tektale niwom bi mu am ci jekku lakku arab mu teela jebulu ci serigne touba ci ndigal way juram biñ koy jebal serigne touba boba serigne bi demagul ci geejgi ci touba al mahrusa wa wa cheikh mohammed lamine bara du mak ci zahir sohna amin talo waccina ab liggey ak way juru serigne mourou maamoun mi mami serigne mukhtar mi toy tok e dafa firok sax jamono yi nga xamene seyour binta ma nga touba te lolou netti nañ jele ci serigne cumbulen busso mune serigne touba da fa xone serigne cumbulen ben bis ne ko boy delusi fek serigne cumbulen da ko da yobul ay kamel ci touba mune ko boy delusi dama bëgg nga indil ma kamel bo xamne dang koy bind te do ko mass da ne ko dina bind ab kamel bo xamne duma ko mass dama bëgg nga yabalal ma kenn ci fere yi bu ñewé ma wan ko ni ma bëgg kuma ko massalé mu mass ko bu ñewé mu indi kamel bi ma bind yawit nga mass ko muneko ibrahima mima andal alquranam agna fek bobo sey ibrahima koy saytu mako don santu bamu agge ci bir mas bobé jamono yoya la way juru seigne modou maamoun nelaw bim nelawé ñuy dem ci denc ba te serigne bi dafa baxo won kenn ku ne lim la deflo lool rek mom la deflo muy ndigal bi serigne bi joxe ndigal na ñepp dem ci denc ba sey ibrahima fam wetone da fa masé ci bir kessu serigne bi daal di genn daal di dem bi seigne bi genn na ana ibrahima latu abdir am ñewé mu ne ko ana ibrahima fo demone mu ne ko dama demone ca denc ba mu ne ko ibrahim yow deflowuma la dara lu wessu
nga nekkal ma ci alcorane ji nga mas bis nek tay sumay joxati ndigal yow ndigal lola boko ci yow ndigal li rek la la jox tel nako tan lol legi diko liggeelo ci alcorane bima masé kamel bob bam ag serigne chumbulen buso neena kamel boba ak yeneeni kamel yo xamne serigne chumbulen moko bind kamel yoy da bok ci wajta yi serigne touba don waj mi dem ci geejgi yobaleko kon telna and ak mom te demagul ci geejgi sama way jur degena ci mom mu ne serigne ibra joxor serigne chumbulen dako baye won ak serigne bi ben bis beug mu dess fa waye ñewante gi nga xamne serigne touba gis nako ci beuti serigne chumbulen ak beug serigne ibra bi mi taggo serigne bi nako man na far and ak yow te dem bu agge mu dila jappale ci liggey ba nga xamne kon serigne ibra serigne touba ko tanal ndigalul mu andat ak wayjuram moko tanal ndigalul mu diko jappale ci alcorane ji lolou nak da ca liggey yu kawé bindal ko kamil yu bare ci loxom waye itam bëgg go xamne serigne touba bëggon nako bindu wayjuram ba ak mbokam yu bax yam bokal yépp ak bëgg go xamne serigne touba bëgg nako bindum serigne ibra lolu taxna ñi da dak bëgg ko serigne touba dañ da wut bindu mo xamne day bayiko chumbulen ben mu jogu ci seen wayjur wala mu jogu ci kenn ci doomi serigne chumbulen yu bax yi lolu gis nañ ci ben lettre bo xamne bi serigne touba demé ci geejgi serigne ma babu geey bi muy yeugal serigne bi ne ko sey adama geey waccina ab liggey dafa wut kamil bo xamne ci serigne ibra lako wuté jox ko ci lu sedd xolam lako jox serigne ibra jox ko ab kamil mu daldi bind ab lettre serigne touba ne ko ma ngi lay yonne lettre bo xamne suma mané ñew man may ñew suma munta ñew dina yoni sama ndaw waye lettre bi nak mang ko tek ci loxo Ibrahima Fall bobu Cheikh Ibrahima lako tek ci ab loxom dal ne ko li sababu lettre bi moy anna adama qad farakhat dunya manam se adama waccina man nak mang ci digeunte barab sangam ak barab sangam fi la sanc legi dal ne ko kayul bi ma la jox itam mang ko jele ci Cheikh Ibrahima Sillah te dama ko jox lu sedd xolam ngir joxlako adiya kamel bobu bamu agge ci serigne touba bim ko yere dafa jël lettre ba welbeutiko bindat ci ginaaw ne nagn ko delo ci senegal bu mohammedul bashir maté dal nagn ko ci dalal alquran kamel bobé ci lañ dalalé cheikh mohammedul bashir ci la jangé baylay mbay mi netli na légui néna amna yoon wo xamné Seigne Moussa Bassirou Baye Cheikh ak Seigne Zawrou ak Seigne Abdoulaye mi yakarna and nañ fa yoon wo xamne Seigne Moussa won na len kamil ba ci ay loxom la mujju lolou lepp rek day woné tamu go xamne Serigne Touba tamu won nako am bindam ak loxom Serigne Ibrahima Boussam Birkilan moma netti neema bi ñew ci le ci loxoy Seigne Birbinta dañu nekkon ci jenen daara Serigne Mbacke Bousso bind ab lettre baba mok serigne mokhtar bousso ak serigne mbacke awassou bousso ak serigne ibrahima mbirkilan ño nekkon ci daara serigne mbacke bind ab lettre bokku na ci lam wax ci lettre ba na len sa yu lettre bi accès na ngeen xamne lu ngeen def loolu dem ci le dramane ci serigne ibrahima lu ngeen def loolu loola dem ci le momako gënal ndax moy li serigne touba bëgg kon loola dañ ci mëna dégg ne baba kon serigne mangi fi dal ne ko lu ngeen def dudul dem ci le dramane ci seigneur binta dem ci le dramane momako gënal ndax lolu moy li seigne touba bëgg seigneur mbirkilan moma wax nema kéra bañ jotté lettre ba lañ laxas toxo ca daara jojja tak seeni bagage ñew ci seigneur ne ko serigne mbacke moñu yabal wacce fi seeni bagage ba mokale fi alquran neena ma biñ mokale alquran serigne mbacke de leen yobbu ci pinjum gede ñom ñep ñu teyel leen ñu tari alquran ju mok jo xamne manam Serigne Mbacke Awassaw mom modon nafile gede mom ndax do mo don jangal Serigne Aladji Nianga mom mo don jangal mom dama da togné ma sama bay da da baña gis yombu ndax néna ci le dramane lako gendi liko won nan ma yende sen dekk ba nu ngén amna yombu man ko
yakarna legui de yakarna yomb xeyna xikir fa li am fepp fam rek xamna ne yomb ji ñepp gëna bëgg rek mo fam mon ma seigne mbacke awasaw da wax na kër gi bu fi yomb ta ndax ne ci le drama la ko gidi ko won gidi liko won seigne mbacke awasaw mom jité na fa lu mat ñaar fiket yo xamna mustaq alquran bam fa jige seigne mukhtar bousso mo fa don nafila bani mu magate seigne mukhtar bousso ken gu ne xamna ne seigne touba mo waxone seigne ibrahima ko ku jaar ci yow dana barkel seigne mukhtar momu mo tabaxal seigne mbacke bousso juma moko tabaxal khabrom manam ginaaw yalla gede dimension bam ag tay seigne matara ko fa agale lolou day tektale barkel gi nga xamne seigne touba barkel nako mbirum seigne ibrahima mirkila nema seigne ibrahima ben bis masnama wax nema ibrahima buma sañon nga barkel ndax day li wolof di wax nan bi jeun fum jek fudul bop day ci bop la gëna jek dan ne ko yow day buma sañon bo joge fa nga joge askan nga joge bo delu waté kenn dula fa tané kenn dula fa gën kenn dula fa barki mu dan ma wayé la sey ibra bëggoon ci man day yalla def nako ndax bama koy wax man bama koy wax mi ngi ci téméré at yu tek té askanu musso bi yépp moy seen kilifa tayit baba yalla jox nako barki ndax moy khalifa seigne musso bi mbolem bund keri musso bi yépp moy seen kilifa muné kon la sey ibra bëggoon ci man yalla def nako momit di ko xamné ku xam seigne ibra bintale té gëm ko té fang ko bind na ci mom khassida wolof bu gudd bo xamné may seigne ibra bint rek la ci da jangalé bokku na ci seigne ibra bint digënté mak seigne touba ak alquran seigne babakar djebu ñukoy wax seigne mbay mbouma ndjay ken la ci cheikh salum yi dafa dem ci seigne touba ca gannar djebulu jox ko bopam seigne touba ne ko nga def ak alquran ji mu ne ko wattu nako mu tarelo ko ay digeunte yu jafé yo xamne ku wattut alquran do ko meuna wattu biko seigne touba tarelo digeunte yoyé mu tariko seigne bi xamne wattu na alquran mu ne ko tigi dal ne ko waye ma bolé ak ibrahima sallami man alquran wa xamul ak digeunte wattu ak man lu nek mal farq baynahuma dal ne ko demal senegal bo aggé nga tok ci seigne ibrahima binte ñettat bu la gëreme bo ñëwé ma yewi la nga xamne ak tarbiyam fi la ko defé mom momu ay dem na fa ren deuk bu bax la seigne babakar djebu khabru bu bax lañ ko defal ci pinch ma ak juma ju reuy ak mbolo mu ko gem mu ko fank te mom momé bokku na ci ñi feñal poroxane mok seigne mabawa ndjay ak seigne moussa paté dramé ño tambali poroxane don magal soxna jaara ba ginaaw bi seigne bi jox leen ci ndigalul yeesal ga ñu and ko ak seigne bashirou ba tay ji waccu wayu reey lañ am poroxane waye am ko ci salum gep koke lam am ci serigne touba lepp fi lako am ci seigneur binta bimu fi nekké ñetti at ba seigneur ba gërem ko bind ab lettre daal ne ko ñëmal delu wat ci serigne ba dafa fekk baba serigne touba di doora joggé ci yeen ma ji joggé gannaar dem ci yeen bimu ñëwé ci yeen fa la fekk serigne touba yoonu ñaarelam mu ñëw jox ko lettre bi ne ko seigneur ba mama yawwi bam ko xolé jang ko daal di yëkëti am bubu jox ko dan ne ko bo agge ba ca dekk bu mag ba fa nga ciosano bayiko ci wetuk nangam nat lu tolok nangam def fofa keur ga ta tok fa ta jamu fa yalla fofé mako waxon tay fa la ñepp fekkisiko mu am fa pencham yor fa njabotam ga yor fa dongam ya don fa cheikh bo xamne munima la ci salum gep te ak tarbiyam ci serigne touba fi le ko def ci seyur binta kon ta lolou lepp serigne touba mi ngi ko jaarale ci alquran digentam ak seyur binta Cheikh Mohamed Bachir biko Serigne Touba di yabal fi fekk nako mo wattal Qur'an ba tollu risala dafa am ben bi Serigne Ibrahima ñew di indi ay adiyam Serigne mi ne ko Mohamed Bachir andal mak Serigne Ibrahima binta nga am fa aw yoon te bu meena man na Al-Qur'an da nako sama borom len barkel mo dox Serigne Bachirou ñew fi robo ju nek mu jangu temiren perikurus tariko bekiko ba agale lolou moy jaar gi nga xamne jaar nako ci seyibri binte ci ndigalul serigne touba amna ben bi seyibri joge fi mbakol don sete seigne massamba kenni buso fek dafa tawat mu jaar ci seigne abdourahman lo bimu wagniko nak bay dem ci seigne abdourahman lo da fek mu joge gere jaar ci cheikh mohammed mustafa fek fa cheikh mohammed bashir bimu duggé ba yeglu ñu né cheikh mohammed mustafa
serigne ibra bint moy ñew fekk serigne bassirou nga fa cheikh mamadou mustapha da taxaw dal yeur sen ko dal ne serigne bassirou ja a shaykhuka baat bobu li jeufati ko ja a shaykhuka serigne bassirou dal di genna ja a shaykhi non ko serigne bassirou yow sa serigne ñew na serigne bassirou nangu wat baat baba ne ko sama serigne day ñew na ñu dalal ko lolu moy wacc way bu reuy bi nga xamna amon na ko serigne touba amon ko ci njabot ko serigne touba gi yep wax nañ ni tam cheikh mamadou min bara jaar na ci mom serigne ahmed gueye domi serigne moussa ali megueye natali nama ak natali bu yeme nen ci serigne sali lako jule neena wa dari kamil ndiarem dañ da wax ne manam dañu massa deg ñu ne serigne touba dafa wax ne ibrahima bint silla khalimam shaytan khamuko bamuy yaq te sayyiduna jom bashari moko wax ci abu bayt ne ko hafizta qur'ana rabbi mutqinan waladal kitabati hatta la nara khalala ne ko mokal nga alquran mokalin wo xamne ken muntu gis ab yaq ci sa bind te serigne touba mo waxon ne khalimam shaytan khamuko bamuy yaq alquran ne sibra du yaq ben bis nak mu bind ab kamil am ganok kang mu yandusil ko mu barkelo ci ben rubu bind ko ba nopi fatte ca tombe ak asar da ngay tombe ci bir ba ab tombe mu fatte ko kamil bobu yalla dogal muy dox ba duggu dari kamil wa dari kamil diko jange ba mu jagg am ku yam ci asar gi ne seigne ibra danuna ñu ko ha seigne ibra nga wax de ñu no waw ñu ko am ku ne ko man de deg na ñu ne seigne touba neena khalimak seigne ibra bint shaytan xamuko bamuy yaq mu na akonde lolou dañ ko ko wax way seigne bokku far yalla dogal yalla atalen yagu dara seigne ibra ñew di siara ci bu ma sa ñew ke seigne mbacke jaxata lañ koy dalal seigne ahmadou tashrif sugu domi cheikh jeri wadan la domam netali na ma neena bayam yorna ke seigne touba buntu seigne mi ñetti at neena am na ben bis bo xamne seigne ibra da ñew bu ñewé ke seigne mbacke jaxata lañ koy dalal waye bu ko seigne bi soxla da koy wax nak ahmadou demal jeri li ma seigne ibra te na nga fexé bu mu ñak bu mu sonu te bu ko jaaral fu xat da nga fexé bu mu ñew neena seigne ibra loxoy da saxon karaw mu am jëm tedd lol neena bu ko defé ma yoral ko bagage yi fexé bu di tegg ndank ba aksi ba jakkalok seigne bi neena am bes bo xamna ma fexé ba def nonu ma ñew bi seigne mi ne xeyna yëm ci ma ne ko ahmadou aksi nga man ko jeri jëf ahmadou te jeri jëf seigne touba jëfé lol neena bi seigne ibra ñewé di ziaré seigne gaaw karko dal ne ko ah yow de seigne bi dañu dégg ñu né seigne touba néna sa khalima shaytan xamuko ba ngay yaq alquran waye dañu liñu jaxal moy dañu gis kayel bo xamné dañ ko bind té dañ ci faté tombe ak asar té lolu ab yaqala sey yewna na deun ba mu jagg mu na len budé kamil sangam dé rubu sangam dama bind ba aksi ci sama mbokk sangam ñew fa né ma barkélo ci kayel bind rubu je su féké fofa la dé ma xamné kon mom la bu fudul fofa nak kon mako yaq yalla dagal ñu ubi rubu ja muy rubu ja net ja seigne bobu bindon mu gëna firndel waxi seigne touba ja lolu seigne ahmed gueye neena seigne salih moko netali kon jëm joju seigne touba gëreem la boole won nako itam ñu bari nim ko boole ak seigne mbay mbuma waye itam nonu la ko fonké won amna yoon wo xamné seigne touba dafa ko yakamti ba carotte ak cheikh issa dien lañ ko jël ci fi ak carotte ci jëmono jojo ak waru kay la won go xamné bu dam barké ko manam ngir seigne bi daf goda soxla lu bari amna yoon wo xamné ganar la ko seigne ibra fekk yor ay adiyam bim ñewé mi ngi yor ak kala go xamné yakana kala ak samba sembe lañ ko wax seigne touba teju lu yagg amna ru ganar diko xol ba mu jagg mu ne ko bama joxe kala gi dana la won xurub seigne bi nek mu jox ko kala gi mu dari koy dox ak mom ba ci akhur mu ne ko fi le seigne bi nek seigne ibra dox tuti ram dal ni assalamu alaykum wa rahmatullah seigne bi ne ko wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh dari koy ne ko bismillah seigne ibra dal ram yobbu ay adiyam dal di suk jox ko lim ko da jox
alquran ak lim yor serigne mi ne ko ibrahima na nga sante yalla sa borom muniko alhamdulillahi rabbil alamin muniko ibrahima na nga sante yalla sa borom muniko alhamdulillahi rabbil alamin muniko ibrahima na nga sante yalla sa borom muniko alhamdulillahi rabbil alamin bami ñet yoon muniko ibrahima sa borom xamal na ma ne bis bo genné adina mak yow ñoy bok ben bar sax lolu motax ben bis serigne mudou khabbane kon na ngeen fekk seigne fallu fi mu tok ben barzak motax seigne modou khabbane da am ben bis muy def l'istikhara ci mirum yaramam muy xol ba xam neena mu gënt gis serigne touba di jabant ci kersi ibrahim bint seligi mu xey suba tal otom da di ñew da ne ko yow kat da nga don neubut way feñ nga man gis na sama docteur ah okay jerejeuf alhaji mustafa jerejeuf sey jerejeuf alhaji mu ne ko dama don am luma don laaj waye serigne touba yow lama tektal da ne ko dama bëgg kat nga daldi may safara legi seyibra daldi jël ab kaas ñaan ci jox ko serigne modou khabbane ginaaw bi nak yalla dogal serigne modou kolerante ak mom ci lu bari amna benn bi sax serigne modou ñew fi ne ko dama la bëgg zengal kër gi te baba seng moy tabax seyibra ne ko man de serigne touba daf ma waxon ci yeen wax jo xamne bama ko waxe ba neug ni da dess sama xel mi moy ibrahima mag yow ñoy bok ben barzakh da ne ko wajal gi may wajal bok ak mom barzakh nak taxna adina bu fekkonte ne du ngelawle ak taw bi keur sax duma ko fi wut waxuma lam neek da ne kon bo amé lo def nga def ko ci dundub do nga yi waye man fi ma nek doyna ma ndax lo rek doyna ma sekk soxla wajal ko waye xam nga leer ye serigne touba yor kuy teudale ak mom ci barzakh setet kogo señ bi kilifa kum ak la war don te kat li taktale kilifte fam moy señ modou asta jaxate kenn ku nek xam na nim tollu ci yalla ah wo tayelen ko kilifa gu reey la ci l'islam dañu wax ne bi massa bim gissagu señ touba meme gissagu señ touba su teudde ci ndiowane gi mi teud su talale tanki mu jëm wetuk saw mu jël bob bim fetale ko penku bala mo benker ci tanki da tari ab musaf ab kamil waxtu julle jot ba waxtu dox farata waye du benker ci kamil bi agut so wol beti wata bob bi jeme ko fa tanki jimaton nonu day tarwat ab musaf ab kamil motax bim gis ak seigne touba ba jebul ci mom seigne touba dane ko modou asta da nga gore ñew waye yow yalla bokku na ci ñi nga xamne sedd na la so dajé won ak jamono ak man mi te ñew mo yamal xiyamati sepp ci dar da ko wañi waye nak bagn ko defé mu gën fa bax bing ko defé mu gën fa bax serigne modou assa momu bimu ñëwé ci serigne touba fekk mag ñi djébulu da ñëw ne len ki ngeen jox sen bop kenn duko jox sa bop manam dënd yëpp rëcc ñu leen du ku ñuy jox sa bop waye dang koy jox sa lepp dan ne ko man mbacki djébuluna djébul walé luma amagut lolu motax kum am rek dom jum am ba féré di indi seigne touba wax da djebule bopam djebale lepp lu mam ba ci seigne mbacke mu ci mujju ku ci mata dal rek djebal na seigne touba fatina la motax lako tambalé seigne am satok seigne abdourahman la seigne touba ne ko yow abdourahman sa mbir moy nga dem yoralé ma seigne modou assane boko noppé gis yow mu yor la lolu motax seigne touba defal ko lim ko defal ba ci seigne mbacke jaxate ak seigne balla ku ci xammi rek dañ lay ñew djebal seigne touba noppi ci koko nak la ne bami waja genn aduna da wo domam ne ko bu mo fi joge ku reey ku ne dana fi ñew nak ken gona xam na ne seigne modou asta jaxata di ni jaay seigne abdul haq
serigne Sallou serigne Sohaib serigne Fallou nek ci kaw souf kilifa yu bax yep nek ci kaw souf cheikh Amadou Bachir ñu ne serigne Modass ak genn na adina mu ne ko ku ne dana fi ñew nak waye ku fi meuna ñew Ibrahima bint Silla moma doy sama jëm dina ma taxawé serigne bi lolu kenn xamul lu mu don te liko waral moy fofu rek la jéxalé serigne Modass da am sa dajé ak serigne Ibrahima bint ak serigne Hamsatou Diakhaté ci ben jotaay ak serigne Touba Seigne Touba neko Muhammadou Assa santal Yalla sa borom niko alhamdulillah rabbil alamin muko Muhammadou Assa santal Yalla sa borom niko alhamdulillah rabbil alamin muneko jarbat bu melni ak dom ñu melni yow rek lako Yalla jeglel muy lu reey reey ku melni Seigne Ibrahima bint ak ku melni Seigne Hamsatou Diakhaté dem ñu gëna gëna bol seen bop kon nak Seigne Ablaye neena na ngeen bolé seen bop ndax ginaaw sun borom mo wax ko ci bëb lay jame wat war ko sun borom day neena na ngeen nek ben ta bañ nga ci bu mu Yalla gi baña tekkaliko Serigne Diawan la maxan awaskan ñu ñep buñ ando bolo awaskan buñ ande ñom ñep banno ka ca mag ñu nangul ko magga mu jitt ñu top ci mom ba ak lay tukki askan lu dorat muk muk lo tax motax wax nako naw diko fet lu wat Seigne Ablaye ne wax nako ren xamna ni dem li nek far service na bi xema bëgg nek Seigne Touba muy alcorane mom rek itu ligue mom bu toge dañi lu jang alcorane ak jangale ko ñiko jangul nañ ko jang ñiko jangon nañ jang xam xam tay jangale ko ñun ñepp ñu Seigne Moustapha fañi nañ ñun ñëpp door nañ ay yar fi ne kenn ñëpp ñëpp yar dañ seen kaw sama tedd ba gudd bi dama am gatti parce que nan gi Seigne Moustapha parce que kon Serigne Mohamedou Moustapha mi khalifata na di mourid Seigne Ablaye ne door nañu yar ne alquran ko ñor mo jëlor maam Serigne Touba loolu sa te won askaru ci la kon nak amul benen liggey bo xamni na ngeen fonk alquran te diko jang diko jangale bu loolu wé nak wa daayira Touba bi bu loolu wé wa daayira Touba bi Señ bi ne mi ngi len di sant ne jeuf ci ñu jeuf reyna sama kër lañ ko dikké sosé ne fa kërëm lañ ko tekk sosé fa Touba garas ñang sama dom jambar la Omar ne garas ñang sama dom ak Omar sama dom ñoy jëwri wéru ne genn kër ba tam le ko sama kër ba bam di jaat tay yeen seen yeen dafa reuy reuy bam dañ ko wax dañ ko xef ne seen yeen reuy na kër gu ñu dajé bo le gën ñu dajé ci gënën kër wax leen tant gi ñu dégg ko ne Seigne Ablaye ne dafa bax wa nit la nit doy def ne ci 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 def ta mo soola ci lam doon ta mo tax ta jalmé ci lamuy def mom ci bopam day melni deful dara wa dama leen waxal leen nak yeen ne waxal na leen yeen ci tax ngeen di jëf li tax ngeen di jëf ne ngeen Seigne Ibrahima bint ta ku ne xamne amna ci Seigne Touba ku ne xamne amna ci Seigne Touba moko liggéey Seigne Touba Seigne Touba nak ci bopam moko laaj mom wax ni lo soxla mu niko soxlu ma dara ci aduna ëlëk la soxla Serigne Ibrahima Serigne Touba da ko ni Cheikh ci soxla da ko soxlu lo soxla ci aduna mu niko le needu soxlu ko lo fi na li gal ci li no do xana bo liggéey rek ëlëk ëlëk rek lolu lolu wër wër la lolu Seigne Kalas mi doon wax sama sama mbab lay ne lu wéré wéré la Seigne Touba ko wax ak mom té loloy doxé ni man ñi neen xam nañ dara mësu nungu ko genn wuti dara Seigne Mathilde Fatou Kharim masna dem Dakaro mom Seigne Cheikh Ousmane ko netti neel ak beccëk le Seigne Ibra dem baba day toll ci gop muniko ma Seigne Mathilde bul genn dekk bi fekk ma ko jëtre ñom ñoko yobbu muniko bul gennati lo sal na la fekk wi te bo genn di wuti bo jexale sam xel ne ci dal fa nga fofa muniko sa law doot moko defati daadi wax mom ci bopam Seigne Cheikh Atou si la moko netale ni sama Ibrahima sama rak ci bax ji terena ma dem dootuma demati mom da doylo ko xane duuti dara soxluton ay mbolo yu ko top mom lim soxlon ko xamna ko jaamu yalla rek ak alcorane ligey Seigne Touba kep ab ligey Seigne bi Seigne bokkon alcorane la li fetile mom ci lolu nen kon nak gone yi lolu kon ñu xam ci dara da ci bax nit leen ci wax dara lolu ñom bobu jidogu seen bay man mi sax bobu jiduma waye ñuko fekk ñomako wax waaw lolu nak ñu xam ci dara da ci bax waaw ñom ñe limo dalit yok ak ciorte buñ démé dañu gënë soñu ko wat ndax ñu ni ndug yi ñu jëfëndiko fi yépp ñom waatu ba ñoko dugg lepp luñ fi aajo wa lañ ko gëy té mo tax nak itam yow mi magum dëkk bi yow señ taala nga xam bay musulma ñang sa bay daan nak dañu bir binte
mom ba nopi ba nopi la gis nopi ko gis nga ne fi ba amin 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 jerejef ci la seonta ya bari nga nyaay dom nga ci sona antanjay.